war a moytu. ba pare dafa war a denc boppam maanaam dafa war a nekk ci ruqam jéem a xool avancé àddunaam ni mu baaxee mais fi mu toll nii moom Adji Sarr boo ko tuddee. comme que léegi jóge nañ ci Sonko ñu ngi ci Adji Sarr ak kii. waa ji Kaliphone mais nag tey li Ndeye Ba wax léegi rek parce que tey ñoom ñaar mën nañu seq loo xamante ni kenn xamu ko ah. te it ñeneen ñi li ñuy wax ak ñoom kii ak xuloowunoog te fu xuloo am moom. bu neer a xeex am na fa. bul ko weddi de. waaw mais nag xam nga tey moom it mën nay rafetal. mais li gënoon a jekk daal. mu ne patt ci ruqam parce que fi mu toll nii siiw na siiw koo xam ne. am na ñoo xam ne bëgguñoo bëgg dégg turam am na ñoo xam ne bëgguñu koo gis. moom bu nekkoon maay moom du ma woote. du ma def la dama naan patt toog fi ma toog lijjanti sama bopp xool nu may avancer ak beneen façon mais Adji Sarr man daf may tiital suñu tuddee Adji Sarr daf may sama fit bi rëf lay def du ma xam nu ma koy am naa nag ku ma ci jàppale ndaya ngi noonu dina ciy wax. man kenn doy na sëkk Adji Sarr kañ. doy na sëkk ñëpp a ngi daw daal. waaw laay nag loolu nag Mbadou da nga ko ragalee xel ma ko ragalee xel en tant que jigéen dafa ñeme dafa capable daam fit. Mbadou Adji Sarr de liñ la yem moom gis na foofu. Adji Sarr daal Adji Sarr yéen bi daal dis na trop yéen bi dis na trop parce que li tax mu mën communiquer. xam nga tey chaque jour nit bi ñëw ci yow. ak ay nit yu façon. ay façon nit yoo xamante ni ay avocat ay nit yoo xam ne ñii di la woo. ay gabriel faaw nga mën a wax. te wax boo ko commencé. chaque jour da ngay dem ba yow da ngay mën a communiquer. parce que dañ lay baat ak tontu lay nekk. da ngay dem ba yow. da ngay mën a communiquer parce que da ngay sàcc si kii da ngay mën a communiquer te nit dina la laaj ay questions yoo xam ne kenn mësula koo laaj. te yow nga tontu ko tamit wala nga xool noo koy tontoo. moo tax tey pour mu mën a wax. du doon problème li olof Njaay naan wax waxaat du bari wax. waaye nag war na noo bàyyi kii. waaye daal loolu daal nekk na la nga xamante ne ni xewee na fële sa confrontation samedi bi émission Bijou Ngoné ak bi tax bi nga xamante ne mooy appel Adji Sarr ak Kaliphone ci plateau bi laay bu ñu ci jógee dañuy doore ci nga xamante mooy Daba Ndiaye laay na Daba Ndiaye nañu gën ko ràññee si série VIP sañse bi doon daw fële sa Sen TV laay moom nag daanaka jamono ji nag daa divorce ak borom këram ba tax na nag laay loolu nag indi na coow lu bëree bëri parce que borom këram dafa ne Daba Ndiaye nanguut a dem Fuuta nee na moom looloo tax mu divorce ko laay nag bi mu ko waxee nag bi mu ko waxee nag ñu gis ni magu Daba Ndiaye bu góor génn na di wax moom na tontu na ku góor ki parce que nee na ko ci yow munoo nekk Europe ba pare nekk fa nga bëgg ñooree ak wax ju bëri mu ne ko loolu mënut a nekk laay nag ci fàttaliku Daba Ndiaye moom lañ fi mayoon 30 millions Pariraan Nord ak oto laay nag jëkkër ji musul teg bët Daba Ndiaye musu ko teg loxo tegu ko loxo tegu ko bët 30 millions yi dem na oto ba dem na Pariraan or ba dem na laay sëy ba tas na wallaay parce que xamal lan moo tax du ko teg loxo parce que ñëwut waaye man ku ma gisut nii jaxarat nii comme nii ma tiimee diw yi nii du ma la jox 30 millions te sëy bi ci ëpp barke mooy sëy bi nga xamante ne nii moom mooy bi nga xam ne moom lañ takkee jàkka nga joxe can yi sëy day am barke waaye tey 30 millions yooyu noonu ñu maye ak or yeeg yooyu yëpp deuxième la waaw mais li ci ëpp solo mooy nga dem ci jàkka ji ñu siiwal sëy bi joxe liñ ci war a joxe guro geeg yi ciy dem yooyu noonu moo ci ëpp solo mais tey nga joxe ay 30 millions waaye nag xam nga ñoom ci internet yi la leen di gisee takk leen waaye nag na ma yàlla baal xasuma leen waaye tamit bu tasee tamit day ñëwaat ci internet yi rek parce que ci lañ leen takkee woon ci lañ leen gisee affaire yooyu noonu tas na nag ñëwaat na ci mbir mi tey waa ji comme que amul kayit na bàyyi ba am kayit mu ñëw wala mu takkee foofu bu takkee foofu ci lay 30 millions lay daa bëri de waa ci jamono ji day bëri xam nga 30 millions mën naa bañ a bëri ci yeneen i nit am na ñoo xam ne tey 30 millions du dara ci ñoom waaye ñun 30 millions day daa bari ci ñun ndax am laay Moodu bu nekk ca Europe nday liggéey bay bëgg a di mais moom war na nday mu yónnee la benn 30 millions amul këyit waroon na xool nu mu def ba am këyit am papier pour mën a ñëw moo gën mu ne fii di may ay 30 millions je sais pas villa ak voiture waaw da koo bëgg man ci côté boobu mun Daba Ndiaye laay blâmer parce que le fait que taaru jigéen sëy la nit su ñëwee yéene la lu nekk jox la 30 millions jigéen ñi bëri nañ fi en fait mu tànn la ci jox la 30 millions villa ak voiture la moindre des choses mooy que na nga ko sëyal su fa toogoon 100 ans sax ne la damaa bëgg nga dem sëyali sama yaay dem ba mbaadu da nga gore ba dee waaw na nga gore ba dee parce que am na ay moromu jigéenam yu nekk fii nii te amuñu loolu chaque jour dañuy xëy di ñaan yàlla na am jëkkër soxlawuñ sax 30 millions au moins yow na nga indi lu sëy bi laaj mi càng affaire yooyu noonu ñu mur lañu dem sëy ñoom nañ fanaani rek waaw kay mais imagine ça yow ñu may la 30 millions may la voiture ak kii nii xaalis bu bëri war nga dem sëy ji nga naan du
ma sëy ay Fuuta du genre loolu man d'accord ma ci. dëgg la parce que village mooy leen village comme dëkk yeneen la. parce que ndey xanaa da ngaa dëkk village. billaahi man je suis fier villageois la. man mii villageois la am na ñoo xam ne ñun ñëpp ay villageois la. wallaay ñun ñëpp village ak dara new ci benn la. dara new ci mais nit ki yëkkati xaalisam jox la en plus nga naan du ma sëy loolu tamit c'est pas normal. foofu mu def na fa erreur. d'accord laay na tax na nag ba Modou yi laay ñoom nag dañoo fipp nag mais ñoom daluñu ci kaw Daba Ndiaye mais ñoom dañoo dal ci kaw borom këram parce que ñoom nee nañu bu fekkente ne laay 30 millions yooyu noonu te waa ji moom leer na ko si yoru këyit tey mu jëlaloon yaayam mindaan xam nga defaraat encore seen kër xool foofu noonu nga xamante ne laay moom mooy États-Unis fi mu nekk mu takkoon fa soxna teg ko ci wetam ñu ne tey looloo gënoo mu jël 30 millions villa plus Paris Uran Nord sëy bi amagul sax ñaari at ñu ne tas na. waaw ba pare yow consommé woo yaa ngi foofu toog te kenn xamul sax est-ce que di nga ñëwaat ñoom nag mer nañ daal ba futtu. waaw xam nga Modou yi fa nekk waaw xam nga lan moo tax mu ñu wax loolu. tey est-ce que tabaxul yaayam kër ba pare. non c'est parce que ci vidéo bi laay Daba Ndiaye demoon na Fuuta. malgré fa yàggu fa mais demoon na Fuuta mais da ngay gis ni kër waa ji moom macha allah. rafet na waaw mais malgré que nag bi mu doon toggee mu ngi doon toggee matt parce que comme village la moo tax. waaw taaru jigéen moom sëy dëgg la ndax tey li tax ñuy toggee mat yooyu yëpp du amul solo ndax loolu fi leen ko fekk dëgg la bu njëkk sax moo amoon waaye nag taaru jigéen moom mooy sëy waaye nag tey est-ce que defaralul yaayam këram ba pare waaye nag jigéen moom balaa nga koy jox yenn somme yi da ngay xool ba xam bëgg na la wala bëggu la laay da ko yéene doomu de laay kooku mais buñ la joxee 30 millions laay kooku daa xam valeur jigéen 30 millions waaw 30 millions daa xam valeur jigéen léegi ñeneen ñi xamuñu ko moom ñeneen ñi xamuñu non xam nañ ko sax mais en fait la fi ñuy waxee mooy kooku dafa yéwén daal. macha allah waaw léegi daa yéwén waaw moom bu yéwénee ku jigéen ki lan moo tax amul ngoru toog. fu mu toll nii boo ma taalee damay wax de. non laay yàlla la rek. waaw yàllaa tudd sëy mais nday aussi yàlla moo laay tamit moo tudd tamit divorce. moo tudd divorce bi day fekk yàlla mooy tudd divorce mais divorce bi bu fekkee da nga koo bëgg. day am. mais boo ko bëggut du am. d'accord noonu la demee nag. bu ñu leen joxee xaalis 30 millions. jox la voiture jox la villa. da ngay toog ca villa ba. sëy bi di dawal oto bi di sëy ba dee. mais ñoom dañ leen di sëy léegi contrat la am na benn waaye bu ne 1 million 1 mois. la 30 millions mu ngi ñaaw de mu ngi ñaaw na ba noppi kay te day gën a ñaaw parce que buñ ko bàyyiwul rek day gën a ñaaw. ñoom ñoo bëgg. ñoo dem sëy ñoo tas ñoo génn ñëwaat. ñoom la. d'accord nu mu kaa bi demee rek waa ji moom bu comme que moo ko bëgg ba sëyal ko. na toog ba lu ko fa fekk mu fekk ko fa. muñ daal toog ba sëy bi voilà sëy rek. ba dee d'accord noonu la ko bongo man bi waxee laay nag bu ñu ci jógee dañuy tàbbi nga xamante ne mooy soxna Aïda Diallo moom nag nekkoon nag soxna si Serigne Béthio moom mi làkku di ko ñaanal yal na yàlla gën a yokk ay leeram laay ci fële mu nekk moom nag laay Cheikh Ahmed Cissé daa yëkkati woon kàddu ne woon na da ko Ahmed Cissé nag def na maa waxoon waxeet moom nag nee na moom moo waxoon ne da koy denc waaye nag jamono ji fomp nañ ko ñu laaj bi mu waxee loolu laay ba léegi cantaaku ni ñu ngi koy woowee côté bu nekk ku nekk yaa ngi koy menacé.